وقد هوت مبنى شرفات البيت وانهدم مبنى الإيوان هوت دائما في الزور إذا تكر شرفات البيت وانهدم الطجن الإيوان إيوان كسرى والماء دخل الفارس تمي بحيرة ساوة بمتلمة برد الناس من النار كم سين سفر وجدان جاملة في الزرن كدقن دق سفر وطين لخد نيس جاملة من برد بمنان كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من برم فبني كده تبتك والمودجان المودجان الجنسي والمودجان رأى الآبال قائدة خيلا إرابا تجوب الدجل بالخزن مودجان بني وقت مودجان من المودج ما قاضي تلاكو فارس تسين لان قاضي جيش مودجان من قاضي القضاء معنى قاضي بمن خانين موجيت قاضي ومن خانين مستري بني أن وخانين نيسين بريمير منست قاضي دفع أن كل قاضي القضاء من لنا أتكتين نيسين مد ملهم دي أطراف وكما مودجان رأى دفع جين تجس قاضي فارس بالنبض الآبال أيجلين قائدة تنيي ومت خيلا أي فسعرابا يدي فسعراب متسنار غير تجوب مودك مجال الدجلة جدي تلو أراب ضد جرو إيران بالخدم عند الجواي اليمين الملويين مطيط من لنكت بين وارا عند جلين ينجس مونت أي فسنار غيرك أي غيري بالجاه جال دجلة تنيي جوبي العراق جرو جوبين وخاني دخل جوخاني ما سطاري في عرب جرو dañu ko laajee dañu ko jaaxle ba jaaxle mu laaj ko nag ñu ne ko nag kooku day lu ci pexe mooy seeti waa ji ñuy wax Satih boobu tànk defe naa ci Yaman la war a nekk wala ñu ne ko nag xam naa bu fekkul booba boor ci Yaman la nekk sa kala cosaanu nag ñu Satih xam-kat la boo xam ni yàlla bindul ko ay yax ci yaramam yàpp dong la xamee loxo yi ak kaangum bopp bi yooyu moo ci am yax nee nañu bu ñu ko mosee di déplacé dañ koy taxañ ni ñuy taxañi ak bosam mais nag yàlla defal ko muy li ñu wax ku yaaba di xam yoo xam ni ku gént bi di kee bi la ko waxee dara du ca def mu daal di jël nag waa ji ñu wax Abdul Masih yebal ko ca ni ko wax ko gént gi daal ni ko su demee mu laajal ko daal na jaaxle na ci bismillah mu mu yónni woon nag ba mu jëmee ci Satih mu ngi bokk Yaman Abdul Masih nag buuru Faris yebal ko ni ko laajal ma gént boobu la mu ko wax sa gént ga dañu ko firi leer mu ngeen xam ne in tilawatu qad baqat wa qad zaharat walil hirawatu wayla alfurshi walsham سيملكون يد منهم أخي ملكا مثل الشرافات لم يخطئ من الكلام إن التلاوة إن حرف تلاوة مبتدأ إن التلاوة سفك أم جنگ قد بقت خمنا بقى خمغني أكثر الكلام وبقى فك وعك بقى من أكثر الكلام قال شاعر ولست في الحي بقاق المنزل أنا من بنيتي قاعد جدنا بين وقت كرب ndax loolu yëfu yaafus la boo demee ca joor ga doo attana àddu boo dikkee ci kër gi bëgg a rey nit ñi coow mu ne man walastu fi lxayi biqaaqa almanzili baqat akthar alkalaam inni tilawatu su fekkee njàngum alquran qad baqat xundana waqat zaharat te feeñ waalil hirawati borom nguur bi wetu nguur yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mosee di dox day yor aw wet su dañuy bëgg a julli ñu samp wetu anasa bi ñu julli gën ci def ko soot suturam noonu lañu ko bu fekkee ni njàng xundal te borom wet yoo daal di feeñ
kon de waylal furs ngel la waa Faris wa Shaam ak waa Shaam kon dana xam ne nguuru Shaam te Rom ñoo ko moomoon ak furs te Faris ñoo ko ñoo moomoon bilaadu Iran booba nee na kon ngel la ñoom seen li ko ne dana bëgg jot seen vidéo yi abonné seen compte